bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba sallallahu ala muhammadin wala falu màggalu Daaru Xudoos. ma wax la tuuti màggalu Sirina ci wutam xarit ngir Yàlla ak Maamuna. ma wax la tuuti màggalu Sirina ci wutam xarit ngir Yàlla ak Maamuna. boo ko xamul mooy nit fan ci wutam xarit moo di bisu Seex Bamba kay sunub sangit mooy gañu na mooy màggalu ku sëriñ yi seex te mooy bisu Seex Bamba lii ma njëkk a neex képp ku bàyyi bis bi ngir di kontar defoo ko kenn Bamba mat la kontar te boobu bés moo di guddi ñibbeem ga balaa xubat ya tax ñu màggal guddi ga. képp ku dem bi bis fanaani Tuuba bisub keroog set nga ba mel ni Tuuba. Seex Mustafa moo sos guddi ga màggal gi ci ndigalal Seex Bamba bul ko sikki. Seex Mustafa moo sos guddi màggal gi ci ndigalal Seex Bamba bul ko sikki. képp ku sopp Mustafa ak baayam ba nanga ko màggal ngir teral Seex Bamba. Seex Mustafa moo noon guddi gi Sirina ku fa fanaan far nañ sa bàkkaar jeena. képp ku gëm Seex Bamba sopp Mustafa bul wute bi bis nanga teew ca Mustafa. képp ku bëgg yokku jëm ci Yàlla bul wute gi màggal gu rëy ngir Yàlla. màggal gu rëy gi ku màggal nu màggal ku màggalu du it nu màggal ba yeggal. képp ku bàyyi na kenn du ko màggal nga bàyyi ko Seex Mbàkke gaañi sargal. ni mu ware seen Seex sëtu Seex Bamba la ware képp kuy tuddu Seex Bamba. képp ku koy suufeel boppam la suufeel ngir mbir Seex Bamba du neex a suufeel. képp ku koy suufeel boppam la suufeel ngir mbir Seex Bamba du neex a suufeel. Seex Mbàkke Sey mooy ki ko way ngir Yàlla maye salaat man Abdu Sey ngir Yàlla. Seex Mbàkke Sey mooy ki ko way ngir Yàlla maye salaat man Abdu Sey ngir Yàlla. salaatun wa salaam ala ibni Qaasimi wa ala aalihi wa sahbihi wa fil xadiim.